xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Assane Diouf di akub personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub activiste ci bésu ñaxtu national bi nga xam ne waa opposition bi dañ koo oote woon ngir jéem a daal di contrer terra meeting bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko oote woon ci réewu Sénégal kookee dafa meroon ba futtu daal di xamal Sénégalais yi que ne dafa bàyyeekoo ci bërëb bu mu daan liggéeyee daal di ñëw ci bërëb bi nga xam ne moom lañu oote woon terra meeting bi waaye fekk fa benn toq ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci opposition bi ne fekk fa benn leader bu daal di bokk ci opposition bi bu ñëwoon daal di teewee seen ñaxtu national bi nee nag loolee lu muy firndeel rek moom mooy que ne ci réewu Sénégal amul opposition ba fi daal di nekk ginnaaw nag ba kookee di Assane Diouf fësalee kàddu yooyee kii di Thierno Bocoum ak Bougane Gueye Dany daal di nañ ko ciy tontu kii di Thierno Bocoum ne moom lu sabab teewul woon ci ñaxtu national bi moom mooy que ne dafa daal di bàyyeekoo ci akub blessure nee nag blessure boobee moom moo sabab physiquement mënut a déplacé wu di amal yenn activité mi donc ne mënut woon a teewee ci ñaxtu national bi waaye tamit kii di Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dara waxu ko moom nee na ñaxtu national bi nga xam ne moom la opposition bi di daan amal ci réewu Sénégal ne akub réussite la ne lu leer ba am moom mooy que ne bés ba ñuy amal li ni mel amuñu woon autorisation préfet te teewul seen ñaxtu national boobee daal di nekk akub réussite ne li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw bañ génnee seen ñaxtu national boobee dinañ fi amalaat ay ñaxtu national yu dul jeex ngir jàmmaarloog état bu bees bu fi daal di nekk ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.